kàddu gaa ngoog. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi nemmeeku ñëpp di ko doore ci jëwriñ ju mag sëriñ Jili Abdu Xaadir di rafetlu tatagal geeg yaatal gi te nemmeeku itam mboole mbokki jëwriñ yu mag yi ci biir yëpp rek la ko dale ca bopp ba ci man xëy na ñëpp bawunu kenn rek macha allah di leen ñaanal jàmm tawfiq xam naa rek kon bëgg a wéyale gi yéen seen woppaw yeete yi nu doon amal ak doon ci tudd rek lenn biir yi nga xam ne xëy na day nekk lu nu jege tey lu nëbbu da koy nëbbu nag mooy xëy na gëlëmal gu nuy gëlëmal ci sunu bopp mbaa ci lu nu moom ñu bëgg ci nag di indi ay yeete ginnaaw ay luññutu ak i deñ bët kon nu wéyale lenn ci mbooram sunu maam yi woon nun wolof yi nun séeréer tukkuleer yi për yi ñun nit ku ñuul ñun waa Afrique waaye nun doomu aadama tey nag kon nu bëgg woon a wéyale ak yéen ca sunu maam ya ñu leen doon layal kera indile ay lay ak ay firnde ci waxi si Anta Diop ay njàngatam ay gisum ak njàngati yeneen i waram xam-xam yu mag ay isip xam ni ñu tuddee ay égyptologue li tax nag ñu tudd leen ay égyptologue loolu lu jar a bàyyi xel la ndax xëy na bu dee wàllu gum ci man di nekk ka ca jéng jëm dañ koy joxu tur waaye li tax ñi jéng jëm ci Égypte ñu jël leen aw tur jagleel leen ko ba nga xam ne dañ ko def benn spécialité boo xam ne ki ci jàng jëm dañ koy considéré ni ki ñuy considéré médecin bi jéng jëm ci wàllu paj naka noonu ki jéng jëm ci wàllu économie ak ki jéng jëm ci wàllu nangam yépp loolu nag li muy wax mooy li muy bëgg a xamle rek mooy Égypte googu seen biir dafa nekk lu yàgg waaye nekk lu rëy loo xam ni daal laaj jàngat bu xóot a xóot laaj jàngat bu metti sunu jàmbaar ji nag defal nu ko loo xam ni daa fekkoon ñeneen ñëwoon nara na wëlbati carte gi féetali ko seen bopp muy leen lu noonu le ne leen fii nii du ay tubaab a fi nekkoon du ay naara fi nekkoon waaye ay nit ñu ñuul la fi nekkoon tubaab yi daal di xam ni kii kat li mu wax nii dëgg la ndax xëy na tubaab yi jaaroon nan fa muy grec yi waaye ñu ëpp ci ñi fa ñëwoon jàng leen fi yóbbu woon waaye ñeneen ñi fi ñëwoon ak tooña leen fa andi woon kon ñaar yooyu moo fi amoon ndax bu dee Égypte jaamaarloo nan def nan amal nan ay jaamaarloo ak yenn naati civilisation yi nga xam ni jotoon naa meññ ci ginnaaw bi yenn naati sax tubaab yi mën nañ tubaab yi sax ci boppam ñoom ñooy nday yooyu la civilisation waaye nag civilisation yooyu wala xayti yooyu maa ngi tudd ci tubaab yi yéex naa ñëw ndax balaa mu ñëw fekk na sunu maam yooyu ci Égypte liggéey lu rëy liggéey lu yaatoo yaatu liggéey boobu ñu liggéeyoon nag ci leen bëgg indi ay jàngat ngir xamal leen ni leen walaysa yujibu sawaadul jismi shafahatal fata wasu al fahmi ni ko baax ko doon waxee der bu ñuul yàlla der bu ñuul tekkiwut ni nit ki dafa war a dofe taxul nit ki dof mbaa mu gàttu dégg-dégg mbaa gis-gis loolu nag kon lii da koy firndeel kon day mel ni nit ku ñuul ak der bu ñuul du dañ koy wax ngir def li ñuy tuddee saxal li ñuy tuddee wala incarné li ñuy tuddee racisme waaye dañu koy wax ngir xam li nu doon kon xam ni ñàkk nu fayre ni nu ko jàppee. waaw kay léegi ñaari nataal yi ma leen njëkk a yónnee li tax ma njëkk leen ko yónnee muy xëy na dama cee bëgg njëkk ci mel ni biir moo xam ni dafa jar a taxawaat ñu jël ko jàngataat ko bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne tubaab yi ñoom si Anta Diop yeeyu na leen ci ne yéen kat du yéen a nekkoon ci Égypte bu njëkk ga ndax ginnaaw bi nu xoolee xam-xam bu gànjaru ba fa nekk ak maanaam la fa nekk la mu rëy te musuñu koo gis ci àdduna te gisagun ba léegi kenn koo xam ne def na ko ci àdduna te nii moo ngi nekk 5,000 at boobaak léegi yu tegal genn wàll wala boog ñu ni 5,000 at loolu taxaw na ñoom ñu bëgg ko firali seen bopp ba nu demee nag ba xam ni kon du ñoom léegi kon dañ ni nan ca jéem a jariñoo rek
bu dee nag ñi nga xam ñoom ñoo tudd naar yi ñoom ñu bari ci ñoom damay dégg ci seeni discours da ngay dégg ñuy wax ni yàlla dafa ak mboolem buur ya nga xam ne ñoo nekkoon Égypte loola du dëgg. izhab ila firawna lanu alquran waxan innahu taxa demal ci firawna ma nga xam ni moo nekkoon ak Muusa innahu taxa léegi moom firawna moomu képp lanu wax lan dégg ci alquran ñu ni ko al yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya waaye déggunu yàlla di ko wax mboolem firawna ya fa jaar ak donte nag am na yeneeni firawna ñuy tudde ay mumi yoo xam ni def nañ leen noona waaye menn firawna ma fa yàlla rëbb moom dong leen dégg alxuraan dal ca kawam noona te mooy mi nga xam ne moo doon dëngante ak Moussa kon daa am yoo xam ne dañu koy naxe rek bu fekkee ne dangaa gëm diine gëm alxuraan da ngay jàpp ne njëgam wax nan rek ab aaya rek kon daanaka lan wax lépp dëgg la nun nag dañoo bëgg di càmbar biir yi lu ci nekk ñu dool delloo ko ci cosaan la du ñuy arabisant du ñuy francisant du ñuy englishman waaye ay saa Sénégal lanu ay saa wolof lanu bu nu xoolee nataal bi ma leen indil ci gëstu yi nga xam ni gaañi dañ ko def dañuy xamle ni kii bi nu njëkk amal muy pyramide bi nga xam ni moom la saa Égypte yi njëkk amal mooy pyramide bi ñu tuddee pyramide de Djoser muy pyramide bi nga xam ni moom la ñu waajale woon buur bii nu tuddee Djoser ngir denc ko ca loolu nag moo ngi amoon 2 junni at ak juróom benn téeméer ak juróom fukk la jiitu juddu Isa lii nag xëy na nit dana laaj waaw ñoom nunu ko mën a xame waaw ñu ne la nanu ko mën a xame ñoom dañuy jël biir ya nga xam ni moo fa nekkoon ñu dugal ko ci gëstukaay yi nga xam luñutukaay yi nga xam ne mooy luñutu objet bi ñaata la yàggaayam fan la yàggaayam toll ci la ñuy xamee objet bi kat am na nangami at wala nangami junni at kon loolu mooy nattukaay gi bu nu xoolee bi nga xam ni moom la gaañu njëkk a def muy saa Égypte yi bu nu xoolee laaj nañ njàngat ndax li gën a yéeme mooy biir mi yéeme na ndax lu toll loo xam ni diirum nangam junni at mën ngaa nekk noonu te amoo benn jafe-jafe waaye ñu xool ni yi topp seen ginnaaw ñoo gën a yéeme loolu nag dafa nekk kiimaan goo xam ne nit ñi war nañ cee toogaat ñu jëlaat ko saytuwaat ko bu baax a baax xoolaat mbir mi ni mu demee li tax nag ñun ñu gën a insister ci lii nga xam moom lañ tuddee manaar yi nii ñëpp a ngi koy njëkkante li tax ñu di ko njëkkante nag ku nekk day bëgg a saxal ni moom moo njëkk ci kaw suuf ci wàllu limanisme njëkkante ga nga koy njëkkante du danga koy njëkkante ngir sax jëmmi àdduna rek ci ni ma ko mën a waxee nii waaye danga koy njëkkante ngir sa njaboot nga gëmloo li leen yéen ci boppam da ngeen a war a nekk ay jàmbaar da ngeen a war a nekk ay worome fit da ngeen a war a nekk ay bañkat ndax seeni maama fi defoon lii nun nag safaan ba mooy am dañuy gëmloo suñuy njaboot ni leen yéen kat seeni maam defuñu fi woon daara ay dof lañu woon seeni maam ñoo doon joxe seeni doom ci ay affaire fowukaay loolu lañu jàngal suñu xale yi seeni maam ñoom lañ doon nax bu ñëwee daal leen jox ay affaire pakoti ni leen ñu jël seen doom yi maanaam waxi dof yooyu daal lan ni gëmloo ni nun loolu moom mooy la sunu maam yi doon dund bu ko defee ñun kat buñ dofee dana war a dof buñ dofut dana war a dof ndagam suñuy maam danoo dofal te du noonu léegi itam li tax ñuy gën di jàngat ci nii di ci bàyyi xel ak di ko gëmloo nit ñi muy nit ki nit ci boppam dafa war a am ay ab saxukaay ak ay reen say reen dana la dimbali ba nga mën a taxaw ndax saa boo gëmee ni yow mi kat doo ko ñàkk fayda nit dana ñàkk fayda lool ndax li koy ñàkkal fayda mooy gëm gu mu jàppe ni moom mi kat dafa ñàkk fayda ndax daa jàpp ni askanam ko tekkiwuñ dara ba mu xeeb boppam lool kooku ku ñëw di ko xeeble boppam dala ci jàppale waaye du ko dindi buñ la gëm loolu ni la yow mii da ngaa war a am fit da ngaa war a def nangam da ngaa war a def nangam da ngay gëm lool sa bopp da ngay yëg sa bopp ci wàllu googu man dan ma daan gëmloo dan ma daan wax ne ma yéen yow ci boppam bañkat nga war a doon yow waroo daw da ngaa war a nekk borom xam-xam da ngaa war a def lii da ngaa war a def lii dama wax ni ma Kocc Barmal mooy sa maam dama wax ni ma Amari Ngoone Sobel mooy sa maam sama maam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Kajoor gu njëkk ga di ma nettali seeni biir ba taxoon na bi may xale yooyu nettali gi ma ko daan nettali ak waxat bi ma ko daan wax dama gëmën ni man bu mbir ñëwee bu dee lu danger lu méttee métti man maa ca war a dee
ndax sama maam yooyu ay bañkat lañu woon waruma nangu kenn di ma menacer wala di ma def n'importe quoi. kon loolu luy baax la ci sunu xale ñu gëmloo leen ni leen da ngeen a war a nekk dara loolu nag dafa des ci man ba léegi ak bañ dama ko yore. léegi kon li ma bëgg a leeral fii dinaa leen ko indil ci nataal yi nga xam mooy ñëwaat muy bu ñu xoolee am na lu ñuy tuddee théorème de Pythagore am na lu ñuy tuddee théorème de Thalès am na lu ñuy tuddee sinus ak cosinus. bu ñu delloo ci théorème de Thalès A sur B égale A sur C A sur B égale A sur C ci niral bu ñu xoolee théorème de Thalès moo ngi yore forme triangle bu dee théorème de Pythagore A carré plus B carré égale C carré loolu la ñu théorème de Pythagore di jàngal. léegi nun tubaab yi dañoo gëmloo ni nu Pythagore moom moo fent théorème de Pythagore bañ nañ ko ba Pythagore lañu moomale théorème bi te Pythagore ab saa Italie la woon su ma juumulee ci dellu balluwaay bi. théorème de Thalès ñu gëmloo ni nu Thalès moo ko mooman saa grec la woon itam Athènes bu ma juumul ci balluwaay bi. léegi ñu gëmloo ni nu maanaam mboolem ñaari théorème yooyu nekkul ni ab saa Afrique moo ko njëkk a xalaat waaye ñeneen ñoo ko xalaatoon. li ñuy tuddee pi mooy 3,14 boobu nga xam ni moom lay génne ci triangle wala moom lay muy cosaan ni ñuy sukkandikoo ngir saxal benn triangle mën a génne rayon bi wala ñu mën a génne diamètre bi wala ñu mën a génne ni ki tuddee bayal bi muy surface bi wala ñu mën a génne wërmbal bi muy périmètre bi loolu lépp ci pi moomu nga xam ni moom lañ sukkandikoo ngir mën a am loolu sunu maam yi nga xam ñoo fi njëkkoon di ay Égypte di ay saa Égypte di ay saa Afrique ñoom ñoo ko njëkk saxal ci kaw suuf bi grec yi ñëwee dañ koo féetale seen bopp. mboolem ñoom xam-xam yi nga xam moom lañu amoon ñoom mboolem xam-xam bu ñu gis tey mën nañ ni foofa lañ ko soqee jëlee ko fa indi gëmloo ni nu ñenu ko fi indi ñu gëmloo ni nu ñoom ñoo ko moom waaye dàq génn nu ca nun loolu nag lañ bëgg a xamalaat nit ñi leen bu leen jàpp ne tubaab yi ñoo am xam-xam déedéet tubaab yi dañoo ñëw fekk suñuy xam-xam ñu jël xam-xam ya askanale ko seen bopp ñun ñu nangul leen ko di leen ci jàppale lool. nun nag bu nu du danoo soxat waaye li ñu bëgg ci boppam ñu bañ a xeeb suñu bopp ndax bu nu gëmee nun ñi ci boppam danoo am xam-xam gëm ni suñu maam yi ay boroomi xam-xam lañu woon dana tax ba dañuy jàpp ni kon xam-xam dañu ko moom waaye nekkul lu nu jomb. suñu gisee borom xam-xam daañ nangu ni kii dafa war a am xam-xam ku nekk ci sa bopp da nga yëg ni yow mi da nga war a am xam-xam waaye suñu gëmloo ne ni suñu maam ya dañoo dofoon amuñu woon xamuñu woon dara dañ doon tëñoo rek di dem dana tax ku ci nekk boo amee xam-xam da ngay jàpp ni yow mi da nga am sens rek waaye ca naka jekk da ngaa war a di tàññaxoo rek ko bàyyi. ñaari nataal yi ma leen indil nii kon ab joxañ la ci li nga xam ne moom mooy théorème de Thalès. maa ngi dégg li ci ay nettali ñu ni Thalès bi nu ko laajee fan la jëlee théorème bi dañi ci moom mu ngi ko jëlee woon ci Égypte gii nii ci seen pyramide yi ci la ko jëlee woon te bu ñu xoolee ci natt bii ma leen indil maanaam ñoom sunu maam yi Égypte yooyu leen nekkoon fa Égypte gu njëkk ga buñ daan liggéey kii bi ci boppam ni ñuy tuddee pyramide bi muy mbanaar mi sunu ko daan liggéey dañ ko daan découper dañ ko daan def ay pàcc. da am lu ñuy tuddee néegu suuf bi muy li ñuy tuddee chambre souterrain chambre souterrain bi digganteem maanaam distance bi bu ñu ko nattee ak distance su digg fi nga xam ne fa la buur ba di njëkk a nekk fan koy yóbbu ba mu am fa ñetti fan wala ñeent fukki fan ak njobbaxtalu li nga xam ne moom mooy mbanaar mi da doon tolloo net. léegi nag bu nu ko xaajee ci digg bi nii bu nu xaajee mbanaar mi ci digg bi ak li ñu tuddee base bi ci boppam muy fi nga xam ne mooy tolloo ak néeg bi nga xam ni mooy xaajale diggante digg bi ak néegu souterrain bi muy néegu biir bi xam nga nu ma ko mën a waxee ci wolof muy néegu suuf bi bu nu xoolee da daan tolloo net xaaj bii nga xam ne ne moom lañ xaaj lii nga xam ne moom mooy pyramide bi ci digg bi nii daal di boole ko ak base bi ak hypoténuse bi moom la kii jël moom la waa ji jël Pythagore théorème boobu la jël daal di koy appliquer am ay résultats ñu tuddee ko Thalès moom daal di ñëw gis nii nu séddalee mbir mi nii moom mu jël ko daal di natt ni diggante fii ak fii
ak fii ak fii kon benn lay nekk bu séddalee lii ak lii séddale lii ak lii te théorie boobu du moom moo ko njëkk a def de daa fekk ñële def ko ba noppi mu daal di ñëw daal di koy appliquer wala ba mu ñëw fésal ko gars yi daal ni moo ko moom tubaab yi ba léegi ñu ñëw askanale ko seen bopp te ba léegi delloogun ñu ni waaye nag moom fee la ko jëlewul kon ba léegi loolu la bëgg ñu bàyyi ko xel. waaw léegi nag lu tax ñu yónnee lii ngir indil leen ay firnde wala boog ay nattukaay yoo xam ne di ngeen ci mën a jaf sukkandiku ba liñ leen di expliquer ngeen mën a nànd ni lii leen ci jublu lii lees ci jublu. bu nu xoolee pyramide bi liggéey gi nu ko liggéey woon mu nekk liggéey bu xarala kon dana wane ni ñiy wax ni ay wóoromi ay xalaatkat lañu woon ay xeltukat lañu woon ndax bu ñu demee ci xeltu dañuy wax ni xeltukat bi njëkk moo ngi nekkoon Socrate lan ñuy wax ni moom mooy xeltukat bi njëkk ci philosophie muy philosophe bi njëkk. waaw léegi nag kon léegi li muy tekki mooy ñi jiitu Socrate ñoom duñu woon ay xeltukat te xeltukat déggal Socrate ci boppam njëkku fi ci doomu aadama. Socrate sunu maam yee woon ci Égypte gu njëkk ga ñoo leen fi jiitu fuufi ndolleen ñoo ko fi jiitu fuufi ndolleen léegi nag suñu maam yooyu tabax lu mel nii ki koy def nit mën naa def lu toll nii te nekkut ab xeltukat maam nit mën naa def lu amee nii solo lu rëy nii te maam jooja nit kooka bokk nekkul kuy xalaat kon loolu lu jaral laaj